bismillah finin adal ya allah sawi baqa abin بفيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku jullit yi teewlu ñu seetaan mbokku taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte di jàkkaarloo ak yéen di leen dëdmal lenn ci programme yi ñu jëm di programme fédération Majmahun Nurayni FIFA Daarayni xam ngeen ne comme ni ngeen ko xamee Majmahun Nurayni bëri na ay programme phare yoo xam ne ni da koy def ci dëkk bi waaye bii ni jëm nag mën na ne moo gën a màgg ci programme yi muy journée xasida bi ñu jàpp le 29 mars 2020 fee ci kër Mouhamed jàkkaarloog pare Baye Jili Mbay laata boobu nag bis bi dafa am ay laytaay dana am ngontal tout tànk ñu jàpp ko le 14 mars boobu ñu ngi koy def daaray Nour daaray ni Archéri kooku tout tànk yi lañ ko jagleel. ñu ngi ko jàpp muy ñaan Baye Jili googu ñu wax le 26 incha allah di guddaaje gi ñuy def kër Mouhamed di ci ñaanal tamit waaye daw li nekkoon ci biir fédération bi ci biir fédération bi incha allah kooku guddaaje gi le 26 lay doon. bu ñu demee ca la 27 ba muy ngontal maam Cheikh Ibra Fall bi nga xam ni dañ ci def ngontal maam Cheikh Ibra Fall foofu tamit ni ngi koy def di ko àndal sëñ Abdoulahi Fall ak kuréelu Baye Fall yi nga xam ñoo nekk ci dëkk bi bu ko defee bu noppaloo le 28 le 29 di journée xasida bi nga xam ne nii ñu ngi koy def kër Mouhamed di commencé ci suba gi ba fu mu yeb rek incha allah kon ñu ci woo mbokku taalibe yëpp mbokku jullit yëpp rawatina waa kër Cheikhul Khadim yi nekk ci Louga yëpp ak mbokku taalibe yi nga xam ni ñoo wër Louga ñëpp kuréel yi ak fédération yëpp ñu ngi leen ci woo kon loolu moo nekkoon li nga xam ni danañ ko jàllale tey jii nag ñu ñëwoon fii nag ci bisu jokkoo bi nga xam ne bu xatul baraka moom moo ko moomee woon ñu feggoog nag jëruñ ji di Pape Ousseynou Seck dañ ko jox kàddu gi rek mu jàllale bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di am cant ak kontante bu baax a baax di fekk si ñuy fekk si fii ci barabu sëñ Bara bi nga xam ne ñoo aay woon jokkoo bi muy jokkoo Majmahun Nurayni ñi nga xam ne dañ koy jàpp weer wu nekk waaw ñuy santaat bu baax a baax waa kër sëñ Bara gi yëpp si teewaay bi ak taxawaay bi ba bis bi jag comme niñ koy defee rek saa su ne bu ñu noppee fii ci jokkoo bi dañuy ziare suñu benn kilifa ci ndigalu sëñ Xaadim ñuy ziare sëñ Baye Mara Sey nga xam ne sët la ci Sëriñ Bara Mbàkke waaw bu ñu paree fa la ñuy jëm di ziare waaw di santaat bu baax a baax waa Majmahun Nurayni yëpp ak waa kër sëñ Bara gi yëpp ci jokkoo bi nga xam ne ñoom ñoo ko aayoo ak waa koñ bi yëpp ñun tamit am nañu ziar tamit yi nga xam ne moom la ñu war a ak jeewal yi di def muy dimanche bii di ñëw le 19 ñuy defaree daayira bi fii ci mbaar bi lañ koy defee bu dee ñu xaar fi waa jeewal yi ñu ñëw fii ñu ànd ak ñoom ci ziar bi waaw bu ñu paree tamit am na yeneen programme yoo xam ne ñu ngi suñu kanam incha allah xëy na loolu daal moom mooy li nga xam ne moom la ñu amoon ci lu ñuy wax di nuyuwaat ñëpp di ziaraat ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. أبدا بالبر والسر والرلوان يا الله يا